da nga naan lii laa ko déggee nii laa ko gisee mais bul wax ni lii lay firi. d'accord dégg nga. waaw. alxuraan boo ciy wax. wax ci sa dégg-dégg ak sa gis-gis yam foofu. te xam ne loolu ci dégg ndaxte c'est une mer sans fond. d'accord profondeur ba amul fu mu yem. da ngay root rek li toll ak yow sa tolluwaay. fi nga toll. d'accord te yoon la loo xamante ni fu yoon yam yoon tàmbalee na fa di dem. comprendre nga mais lii lay firi wax yàlla kenn du ko tënk. yàlla lii la bëgg a wax loolu danger la. yàlla lii la wax danger la danga naan ok lii nii laa ko dégg nii laa ko gisee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom am na ci yenn aaya yoo xamante ni firi wu ko daf ko bàyyi noonu. parce que jamono moo koy firi quoi. d'accord parce que des fois dafay am yenn révélation scientifique yoo xamante ni. boobu jamono yooyu teg de science développé wul woon. d'accord donc ba ñu mën koo démontrer. yaa ngi dégg wax ji. macha allah. ñu mel ne ay paaxaar. waaw bëri na te dafa am alxuraan dañuy tuddee ce qu'on appelle grammaire arabe nga xamante ni foog nga nekk un grammairien nga dégg naxu bu baax. yaa abrégé. ba pare nga dem dans le domaine de la symbolisation. maanaam lettre bu nekk am na lu muy symboliser. léegi nag da ngay jógee ci lettre dem ci symbole jóge ci symbole dem ci xam am na yenn vérité yoo xamante ni kenn mënu la ko jàngal ni directement. par parole. dañ la koy léebu. dañ la koy ay symbole quoi. d'accord. en métaphore la ko tubaab di tuddee. métaphore bien sûr. boo ko poyee di ñoo ëpp li ñu koy utiliser. ça c'est vrai. te bu ñuy wax dans le domaine romantique et de la beauté divine. dañuy utiliser ay métaphores. d'accord. donc yooyu ça fait exister ci alxuraan. d'accord am sànq yaa ngi xaw a jam tuuti baaraamu tuuma ñiy firi. waaw te képp ku jàng firi parce que yàlla li mu njëkk a sant mooy écran ñu jàng. waaw. mais xanaa fu jàng dagane firi dagan. mais xam nga dafa am jàng am xam. waaw. jàng ak xam bokkul nit ki mën na jàng te du xam. kon luy xam. xam. waaw. mooy ni ñu koy firee mooy lenn lu rek nga xam fu mu bàyyi lu fu mu jógee lu ko fi indi ak bu fi jógee fan lay dem. d'accord. ak lu tax mu jóg. ak lu ko tax a jóg. mooy li ko fi indi li ko xamee li ko fi indi xam li ko tax a jóg. d'accord mais nga yaakaar ne yàlla compliqué noonu ay mbiram kon yaakaaroo ne bu méttee noonu kon ëllëg ñu ñëpp dinañu mbugal. non de toute façon yàlla sàkkuñu pour mbugal ñu daf ñoo sàkk parce que daf ñoo bëgg. kan mooy sàkk pour làkk. xanaa bindul safara. ah. moom bindul safara. safara pour traître yi la. mais traître yi moom moo leen bind. waaw mais ñoom ñoo bañ ku leen dimbali ñoo reconnaître wul ki leen bind. traître moo ngeen ñu bañ digle mu wële. ah. ñan ñooy traître yi. si maanaam sa exemple. mooy ñi nga xamante ni ñoo nanguwul reconnaître ni ñoom ay mbindeef lañ. dañoo jàpp ni lépp seen xel la wala seen i pexe mën na leen ci génne. ma dama jàppoon ne traître mooy ñi nga xam ne topp yu digle yu bàyyiwuñ tere yi. non ñooñu ay bàkkaarkat lañ bu fekkee gëm nañ yàlla mën nañ nekk ay bàkkaarkat. ñooñu safara du seen kër ëllëg. non buñ tuubul ba dee fekk leen ci. mais buñ tuubee kañ yàlla da leen a jéggal. mooy xafoorun raxiim. d'accord. waaw non tuub ba moom fu mu xas ba am moom mooy tuub am na mais bu ne safara seen kër mooy ñi nga xam ne def nañ ko ba dee te tuubuñu. waaw. d'accord boo tuubul ba faatu. waaw. waaw non safara moom problème yàlla la man du sama problème. donc man yow duma ci def duma ci tardé. non mais sànq da nga laal àjjana da nga laal paradis. ah. sànq da nga laal àjjana. waaw j'aime bien nag waxtaan ci àjjana vraiment c'est plus intéressant. d'accord. waaw safara bàyyi ko tàng xool yi quoi gars yi àtte man àttewul ma kenn donc di duma jaay ba léegi àtte. en fait ba ñëw suñu GMT ma gis nañu aussi voyage woon nga lu sababoon sa voyage ak lu taxoon nga war na mu ginnaaw tukki. par amour ah. d'accord. waaw par amour. clandestinement ou bien voyage comme ça. non naturel amour rek amour. d'accord lan la indiwaat si réew mi ko na amour waat. ah. lan moo la indiwaat. lan moom indiwaat fii. waaw. amour man damay vivre ah moi je vis quoi. ay samay yëg-yëg laay topp ak samay gis-gis man tënkuwuma fenn. mais toppoo xaalis parce que des fois ñu bëri ñu dem xaalis. mu la non man xaalis bu ma ko utee dama koy investir ci lu ma bëgg. li may yëg ak li ma kii loolu lay doyee xaalis xaalis jumtukaay la pour man. d'accord. bon jaamuma xaalis quoi. mais dama xaalis dafa bokk ci sumay jumtukaay. waaw waaw waaw. waaye bu ma ko amee léegi damay répondre tamit waaw ci li ma ko soxla. parce que ñu bëri ñuy dem xaalis lañuy wuti ji wala xam-xam mais sànq yow da nga ne amour taxoon nga dem.
waaw xaalis mais xaalis boo ko am pare loo koy doyee. faj say soxla. waaw mais xam nga boo amee xaalis bon maximum li nga ci mën a def pour yow mooy nga financer ci sa confort de vie non. oui. kër gu rafet oto bu rafet jabar bu rafet. waaw. te yooyu mënoo am xaalis bu ko doy parce que borom bi dafa mën a créer bis bu nekk lii ñoo gën a yees la wees. ça c'est vrai ça c'est yaa vrai. ngi dëgg wax ji. oui. te am na yenn réalité yoo xamante ni c'est des réalités c'est des choses artificielles quoi mënoo ko topp ba kay. d'accord. comprendre nga. Oui. te boo demee ba làkk yenn état yi nii da ngay gis ni sax da ngay commencer am jafe-jafe. parce que yàlla moo bindee noonu xam nga lu juddu day dee. waaw. lu am kàttan day mujj ci néew kàttan. waaw. comprendre nga lu tooy mujj wow. comprendre nga. donc yooyu yëpp nga xamante ni loolu nature bi daf lay jàngal ni boo toppee àdduna da ngay marathon la boo xamante ni doo ko mës a jeexal te yow yaay jeex. dégg nga. comprendre nga te boo jeexee fekk na yow cause bi taxoon ni bind la yow defoo ci dara da ngay perte. ngay perte. ça c'est vrai. donc l'intelligence da lay war a conseiller. d'accord. nga taxaw ci cause bi tax ñu bind la. waaw. ba pare bon xéwal bi la yàlla defal nga ko ciy sant. di ko sant ci soxna yu baax yi ak lekk yu neexee kër yu rafet yi ak oto yu baax yi yooyu. loolu am ko ak cant la daal. am cant la quoi. mais bàyyi fi li tax ñu sàkk la topp ci ginnaaw yooyu. ab dof la quoi. ça c'est vrai ça c'est vrai ça c'est vrai. loolu kon am na solo Jamilatu. waaw léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy am te du ko wut ndax danaan dëddu àdduna la fekk ne am ko ak cant la. ak cant la àdduna ba doo dund. ak cant la sànq yaa ngi wax da nga taseeg ab sëriñ boo xam ne moo la xamal kan mooy yàlla. sëriñ boobu maa ngi dégg ñu naan Cheikh Moussa Cissé ndax loolu dëgg la wala. Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru moom mooy ki nga xamante ni moo jaayante ci pays yàlla bi ba àgg ci yàlla ba mën ci àggale ak jaam ba pare woote daal ne ñoo leen ma àggale leen ci yàlla. ku ma jox sa bopp ba ma sa bopp diir bu gàtt ma àggale la ci yàlla. nekk ci liggéey boobu ba wàcc ñi nga xamante ni ñoom la seexal ñoo ñu continuer liggéey boobu mooy wéy ba léegi. te sunu borom. te jàngaleem daal dëppoo na ak alxuraan. ak sunna. donc parce que tamit sunu borom dafa am méthode bu mu dawalee. muy que daf ñu indil yonent bi comme exemple. indi ñu alxuraan comme référence. donc bu fekkee ni lépp lu ñu sëriñ wax. dañ koy peese ci alxuraan. ak sunna. bu fekkee ni dëppoowul ak loolu ñu bàyyi mu sedd. donc ci jàngaleem vraiment gis nañ ni vraiment am na cohérence. ak alxuraan ak sunna. et ça nous permet aussi de répondre toutes les questions yi nga xamante ni c'est des questions yi dafa bari. il y a des questions historiques des questions juridiques. des questions psychologiques. Et des questions spirituelles métaphysiques. questions yi dañu bari. donc question bu nekk nag am na xeetu connaissance bu koy répondre. tu vois donc te fii gars yi dañu bëgg yabale diine bi simplement ci histoire ak juridique. ak justice te fekk l'islam dépassé na loolu parce que il y a des questions qui sont purement scientifiques. Il y a des questions yoo xamante ni c'est purement spirituel métaphysique et eschatologique. donc question yooyu yëpp sa conscience da la koy poser parce que yow tey jii bu fekkee ni boo jëlee diine l'islam programme mooy da lay fekk ci lëndëm wala war di jëlee ci lëndëm yóbbu la ci leer. bu la fekkee nga nekk koo xamante ni ku dëng nga mu jëlee ci yóbbu la ci jub bu la fekkee nga jub ba pare fu mu la war a yóbbu yàlla war la yóbbu ci yàlla kooku beneen voyage la. bu la fekkee nga àgg ci yàlla ba pare nag après loolu yëgale na ko xanaa bu la fekkee nga yegg ci yàlla bu fekkee nga yegg ci yàlla dox bi jeexagul de jeexagul dëgg ku yegg ci yàlla fooy yow mën ngaa egg mën ngaa egg ci dëkk te doo gis borom dëkk bi de wala la nga soxla ci borom dëkk bi est-ce que am nga ko dëgg nga saafoon teg borom dëkk bi tamit ba caxasoo moom ba nga xamante ni vraiment
ba borom dëkk bi def la ndawam. macha allah. yooyu yëpp am na. loolu am na solo. am na solo. macha allah. loolu am na solo di auditeurs yi nag ne tey moom leen fi dalal mu nekk Dieuwrine Ndiassé. ñu nekkoon nag suñu présentation bi. xool tuuti tamit aussi état d'esprit. donte nag li naan am na mbindeef yoo xam ne tey même bu doon jéem a gisaane doo leen gis ñu ngi xool nag état d'esprit mais gisaguñu état d'esprit ba tey xam naa koy déedéet ba tey di leen ko gis mais ponk bu njëkk bi mu bëgg nga defal ñu si waxtaan. askan wi dégg mu nekk lan mooy l'islam ak l'islam bu ko tax a jóg Dieuwrine Ndiassé. mooy li nga wax sax xam nga sunu borom dafa ne yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam royal ci sa maam Ibrahima islam dëgg la yoroon. kon yonent bi indiwu fi l'islam. non l'islam jiitu na yonent bi non. te yonent bu mësam bi ñëw l'islam lañ la joxoon. Adama ba ci Muhammad ñëpp l'islam lañ leen joxoon. mais charia wu yonent bi moo gën a jub ci charia yi. gars yi duñ taxaatle l'islam ak charia. ak charia. charia bi yonent bi ni moo gën a mat gën a jub. mais l'islam nag moom lañ joxoon yonent yëpp. l'islam mooy jébbal sa bopp yàlla. te xam nga sax l'islam am ko yombul parce que tey jii ku wéet xam ne am nga loo deseel sa borom. wallaahi. loolu lu wër la. lu wër la wax. kon jub rek taxul nga parce que boo jubee di nga am jàmm. te taxul nga am l'islam ah. taxul nga am l'islam. moo tax Cheikh Moussa doon wax naan charia daf ñu dab mais àggul fañ jëm. charia daf ñu dab mais àggul fañ jëm. waaw parce que charia rôlam ci ñun mooy ñu jub. mais bu ñu xasee bu jub nag moom jaaram wàcc na. jaaram wàcc na. mais àgg tax mu ñuy jàngal ni ñuy jube. waaw bul def lii defal lii bul lekk lii bul liggéey sa yooyu kër yooyu mais dañ lay jàngal nooy jube. te boo jubee di nga am jàmmi àdduna. te jàmmi àdduna baax na ci nit pour que mu mën a tal leneen. parce que boo ñàkkee jàmm dootoo tal leneen. dootoo tal leneen. léegi nag boo jubee ba pare nag ba am dal. su boobaa nag ngay war a jël en tamit deuxième phase de l'islam nag ko pour mën a am foofu sax ngay dégg sunu borom ji la woo naan yaa ayyuhan nafsu mutma'inna irji'i ilaa rabbiki macha allah. nafsu mutma'inna la wax mais am na ay nafsu yu ko jiitu am na yu ko kawe yu gën a kawe. nafsul amaaratu bis-suu. waaw. mulhimatu. ba ngay àgg ci raadiya. mardiya. kaamila yooyu yëpp ay nafsu la. nga ku nekk yaa xam nag fan nga toll ci parcours bi quoi. donc xam yàlla bi muy maarifatu billah moo lay mën a permettre nga xam ban station nga taxaw. mais booy xool sax du objectif bi quoi. ba léegi xam-xamu maarifa tamit jumtukaay la. jumtukaay la. mais c'est pas la fin à choix. parce que moo lay permettre nga am lu ñuy tuddee la connaissance du discernement. al furqaan. tamit mënoo ne da ngay dem te xàmmee wolu leerax lëndëm sinon boo songee pays yàlla bi te xàmmee woo leerax lëndëm seytaane da lay dévier de déviation bu gaaw. donc maarifa benn xem lumière la bu lay permettre nga mën a reconnaître la lumière et les ténèbres. nga mën a def le discernement nga mën a discerner tu vois. après pour nga mën a continuer sa voyage. et puis aussi pour nga mën a reconnaître aussi les réalités yi nga xamante ni ñoo nekk à l'intérieur de toi parce que doomu aadama c'est microcosme la quoi. lépp lu am ci kaw suuf rek mi ngi ci biir doomu aadama. luy am ci kaw suuf mi ngi ci biir doomu aadama. lépp ngi ci yow. univers bi sa bopp rek la lay dégtal. univers bi seetu la quoi. lépp a ngi ci yow. looloo waral doomu aadama yàlla def ci moom secret mu dominer tout l'univers. parce que tëboo tëb rek nekk da nga jaar ci ay monde yu bari. jaar nga ci monde minéral végétal animal doog a ñëw ci monde des hommes. humain. léegi monde yooyu yëpp tu vois moo tax doomu aadama mën a dugg au plus profond ci biir géej gi ba pare mën a dem dans les cieux.
toutes les formes parce que doomu aadama mi ngi bokk sur la race animale. C'est un animal humain l'animal le plus intelligent. ci kaw suuf mooy doomu aadama. léegi nag yàlla bëgg mu jógee ci phase animale bi dem ci phase humain être humain. mais foofu sax booy xool diine l'islam objectif c'est de l'humanisme. mais gars yi comprendre wuñu ko nga xamante ni seen perception ak seen kii ak yàlla ñoom dañ ko yamale ci dogme ak rite. yamale ko foofu mais l'islam programme dépassé na dogme ak rite. ibaadaat yi ak muamalaat yi loolu benn phase la rek phase boobu boo ko assuré ba pare après da ngay dem ci yeneen phase yoo xamante ni sa relation entre yow ak sa borom la ko. yaa ngi dégg wax ji donc yàlla dimension la quoi. d'accord te charia islam moo lay jàngal ibaadaat yeeg. charia moo lay jàngal ibaadaat yeeg muamalaat yi. d'accord ibaadaat yi mooy li yàlla digle li mu tere pour protéger la. parce que tamit artiste yàlla mën nga ko xoolee comme version artistique. parce que j'ai jamais entendu ñuy exposer yàlla comme un artiste quoi. te pourtant c'est le premier des artistes ça. Ah ouais, c'est le premier des artistes. déggoo sànq mooy le grand dessinateur. Ouais. d'accord grand dessinateur grand sculpteur aussi. ça c'est vrai mais sax maanaam lan mooy l'islam. l'islam mooy jébbalu soumission la. soumission. mais tamit dañ ko tiré ci baatu arabe bi ñuy tuddee salaam muy paix. waaw jàmm. mais xam nga jàmm. waaw. tey jii boo ko doon définir c'est pas facile ah. oui. parce que jàmm garab la boo xamante ne dafa bëri ay branches. waaw. benn branche bu ci manqué rek jàmm ji day perturbé wu. tu vois parce que nit ki bu amee dépense bu doy. bokk na ci benn branche yu jàmm ngi noonu. yaa ngi woon ci béy bi daa mel ni. waaw maa ngi woon si béy bi mais daal kii Jamilatu. xam nga boo xoolee Joyin. tellement souriant. maanaam day ree waxtaan. mais dafa soxor si xam-xamam. xam nga tax mën a soxor si xam-xamam. maanaam am na oustaz yoo xam ne seen xam-xam bu la koy jàngatee seen pédagogie day leer. am perceptibilité. mais moom xam-xamam foog nga dem tëddi. naan kafe jëlaat lu baax doo ko mën a xam lan la wax. tamit moom pourtant buy ree da nga yaakaar dafa baax. mais moom ndox mu sedd muy rey teñ la. dafa soxla si xam-xam. alors oustaz man du ma oustaz. mais yaa oustaz amoon na différence. non man du ma oustaz man artiste la. du ma oustaz de. boo tax nga bëgg a def l'islam bi aar. man du ma oustaz du ma imam. d'accord. artiste man artiste la. artiste yi. waaw man ku jege yàlla la. waaw man je suis un créateur. d'accord. ku jege yàlla et un recycleur. recycler. man oustaz Cheikh imam yi fi ñu tëlee man fa laay tàmbale. d'accord d'accord. moo tax ma ne la ku jege yàlla la ko. macha allah kon loolu am na solo mu nekk suñu ponk bu njëkk. li nga xam ne si ñu doon def waxtaan mais waxtaan ci aussi tarixa yi. mais waaw njëkk bi waaw kii xamul daa mel ni Seydina Aboubacar. d'accord. waaw parce que il faut ñu xam l'islam lan la ñuy jëriñ. waaw lan la ñuy jëriñ waa c'est ça. pourtant wax naa ko de. da lay jëlee ci lëndëm indi la ci leer. leer. jëlee la ci ñàkk indi la ci am. génnee la ci tumuraanke indi la ci sutura. bon jëlee la peut-être ci mer da la indi ci kontaan. looloo ko tax a jóg. waaw léegi fan la daf ñuy kon léegi fan la ñuy yóbbu ko. ah fu mu ñu yóbbu l'islam. bëgge ngay bëgge saa su doon. bëgge booy àjjana rek. maanaam àjjana la ñëw njeexital yi daal. moom dafa bëgg a jeexal suñu question yi te suñu heure bi di jeex. vraiment parce que bu ñu bi foog ñu faram fàcce ko. waaw yow boo jëlee ni tey jii. mu tuddati Imam Xasaali waa ji da ko ñëw laaj. dañ koy laaj ci islam quoi neexaayu islam ak yooyu neexaay bi. mu ne waa ji yaa ngi mel ni ñaari góor. kenn ki dafa tële. kenn ki am soxna ki tële ki di laaj soxna ki la di laaj xaritam bi mais booy sëy ak sa jabar looy yëg. ndeysaan ndeysaan. mbaa dina ko mën a expliquer. non loolu c'est inexplicable. te bu lu mu ko koy expliquer du ko xam. am na yoo xamante ne expérience moo la koy tax a xam. Ça c'est vrai. mais kenn mënu ko interpréter. ça c'est vrai.
maanaam li mu sax kooku ñoo ko xam. kooku ñoo ko xam. d'accord boo doon dëgg rek yow kay. dëgg bi du neex a expliquer parce que ñun duñ ko xam parce que ñun yegguñu fa. parce que même kii même l'islam da lay indi xam-xam yi nee na ñett la xaw ma ñeent. mooy di nga dégg. di nga gis. ak di nga mos. ak di nga mos. am na xam-xam bu ñuy mos. waaw. ah dégg nga olof jaay na la mu saf ko kon. ma ca koo xam. mais en comparaison c'est affaire de goût hein. ah. c'est affaire de goût. ça rend le goût. moo tax tubaab bi ne la ça ne se discute pas. waaw ça c'est vrai. les goûts et les couleurs ne se discutent pas. ça c'est vrai. ah loolu dafa yaatu de. léeg-léeg yéeféer bi wax téere alxuraan bu wér tënk. ndeysaan. dégg nga mu ne la le cœur a des raisons que la raison ignore. ça c'est vrai loolu de dëgg la loolu de dëgg la mais jamono yow dégg-dégg bi nga am ci alxuraan yaakaaroo lépp téere bi la te lépp lu nga war a tënku ci téere bi. maanaam. maanaam boo xool jëwriñ daf ñuy tënki. tënki bu ñu tuddee ba tey génnul alxuraan de tënki wuñu de. non daf ñuy libéré ah. non mais génnul alxuraan. non beneen téere bi laa indi rek. beneen téere bi dañuy fekk daf ñoo libéré xam nga téere yi ñaar la. ba ñett. waaw. yàlla nee na téere bi univers bi. waaw ak seen bopp. téere bi univers bi ak seen bopp. yëpp téere la. waaw man nag dinaa leen won sama bopp ci seen bopp. waaw wan leen ko ci univers bi. wan leen ko ci téere bi. moo tax nag yow tey des fois nga wàññi ko ci univers bi des fois nga wàññi ko ci téere bi. waaw damay naviguer rek fu man dee taxaw. ay laaf laa yor. mais kon ñun suñu Sénégal kon suñu erreur mooy ñun dañoo yem ci téere bi fàtte univers bi ak suñu bopp. te mokkaluñ ko sax. kon de doy na waar. waaye naan wàcc nañ alxuraan man boo wàccee fan nga taxaw. doy na waar doy na waar doy na waar. waaw nga dëgg de boo wàcc alxuraan mooy taxaw. doy na waar. kon mokkal lañ war a wax. mais ni mu lay déggee dafa mel ne ni mu lay déggee dafa mel ne da nga njortu ne lu bari lu ñuy wax fii. ak depuis lors ñu koy def di comportement bi am si da nga njortu ne ñun danoo réer wala danoo matlewul. waaw dañuy dóor rek. ah bon. moom de kon jaaxle na. day dépense la ñu wut ci diine bi de. ah bon. waaw. mais est-ce que loolu tamit njëriñ li la. déggoo seytaane li mu wax imam bi. lu mu ko wax. imam bi de romb rek seytaane mel ni ku doon sàcc bi ñu dóor ko ba mu gaañ. woo imam. pour mu dimbali ko imam tàng xam lu ko. mu ne ko imam diw kaay jàppale ma da nga ma xam mu ne ko waaw man maay seytaane. man tax ngay am liggéey. ndax dama doon coqataan gars yi ñuy wàcc yoon doo am koo waar. boobu seytaane ba ma dee dootoo am liggéey de. ndeysaan ndeysaan. moo ne wax dëgg de. loolu dëgg de c'est que rek jamono boo fi nekkee li jëriñ ak ko si bante wala dëgg si dafa yomb ah. mais doy na waar dëgg wax na dëgg de. dara seytaane boole wuñ ko ci yonent yàlla yi. te pourtant kenn tax ko liggéeyal yàlla de. mooy permettre yàlla xam di jullit yi dëggal ak yi dëggalul de. waaw xam nga seytaane dafa sëñoon ak parce que kenn dàq ko woon a liggéeyal wala ba léegi liggéey bi muy liggéeyal yàlla kenn liggéeyalu ko. ba léegi ni ba léegi ni. ah bon. waaw. mooy pacte bu ñu signé wala. waaw te yàlla seytaane jaamoo bu njëkk. avant seytaane seytaane balaa kenn di ko jàll di dem ci yàlla da ngay doon mbër. loolu de lu wér la. loolu dëgg la. foog nga daan ko pay doo ko dem ci yàlla. waaw wow. sunu saar gi di ko tax a jot de sunu saar gi nga xamante ne fu ñu coxataanee ñu waaj ñu daan. mais kon yow kan la ñu war a gëm ak ku ñu war a topp pour yow. ku ñu war a gëm. ku ñu war a topp. waaw. mais yàlla moo ne topp leen ma ak yonent yi ak borom ndigal yi kañ kooku alxuraan ko. waaw moo tax ma ne. borom ndigal yi maanaam mooy ña. mooy ñi doon leeru yonent bi. waaw rasul gi. merci foofu laa koy laaj moo tax ma ne kon naka la leen di ràññee ñooñee. mais da ngay kii rek am na sëñ Tuubaa lu mu wax nee na du lu ron lu nekk bong bong la. d'accord. te balaa ngay dugg ci kër da ngay fëgg ba xam ndax dinañ la wóyam déet. borom ay kaala yu rëy ak garamb buy rëy taxul nit doot xam borom xam-xam de. xam nga. d'accord. te xam-xam kenn du ko yenu ay lox yoxal baat comme fii aar bi gars yi sëriñ yi di def nii da leen def ñooy comportement nonchalant loolu du yàlla de. njortoo ne da ngay dingal.
mais niñ ko tuddee bu leen neexee man je vis man yàlla tax man maa ngi ci kun fa yakun ba quoi man nekkuma ci ay détails de. d'accord xam nga kun fa yakun. waaw yàlla ma ne tëf ma ne ko lu tax nga amal ma mun a ma pour man jeex na léegi ñu ci secondaire la. d'accord léegi garaawul affaire bi ku nekk na lijjanti sa bopp fii théâtre la de. ah nga xam sa rôle ci théâtre bi. d'accord nga joué nga xam sa rôle nga figurant ñu takk la saret. kay ragal naa naan sàngara ba pare émission yi jéggul suñu borom. waaw parce que aussi ñoo ko jëriñ. waaye kat bi dafa fekk naa fële dama tëdd te ci waa ñu mandi taw naan mandi sàngara yow mën a waaye mandi leer a jafe. maa ngi fàttali bilaay. waaw de façon mandi sàngara moom yomb na mais mandi leer. moo jafe moo jafe. d'accord mais yaakaar naa mandi leer lépp ay léeb la rek. lépp ak léebu bokkul lépp dañ fekk lépp dañ ciy jàngale yàlla. parce que tamit am na loo xamante ne bu ñu la ko mënul waxal directement dañ la koy léeboo. d'accord. waaw mais moo tax ma ne lépp. waaw. des fois nit dina yéemu des fois ba mbëkk di daaneel miir affaire yi fekk nit a taxaw. làmmiñam aay lool. mu dugg ci xelam. jël benn personnage. waaw dramatiser ko. ba yëngal xelu kooku ba kooku commencé mbëkkee. waaw. loolu damay jàpp ne lépp la. waaw. moo tax ma ne. des fois doomu aadama mën na lépp boo xamante nii. loolu day dem ba muuru réalité. fekk lépp la. xam nga miracle ak luxus ak magie dañu niroo. ça c'est vrai. xam nga Firawna Moussa ba ko yàlla yónnee. waaw Firawna. waaw. Firawna laaju ko dafa ne Moussa bu ñu dafa ne Firawna yàlla moo ma yónnee. waaw. Firawna ne ko luy yàlla. waaw. mu ne ko moo sàkk asamaan sàkk suuf sàkk Firawna ne ko waxuma la lu mu sàkk de luy yàlla laa la laaj. waaw. est-ce que yàlla amul luñ ko mën a amul luñ ko mën a niroolal. waaw. mu sànni yat bi nekk jaam. waaw. xam nga loolu miracle la. waaw mu ne ko da ngay luxus. waaw. da ngay luxus. waaw. yow léegi nañ joxante rendez-vous ma woo sama luxuskat yi. d'accord. donc magie dafa am quoi. d'accord. mais gars yi tamit dañuy dóor parce que bu ñu mënee heurter sa sensibilité. ba mën a jël li nekk sa poche dañ koy def. mais tamit daanu am na quoi. farmaawu am na quoi. d'accord. nga touché nit ki ka mu bëgg. ba mu perdre raison. loolu tamit am na quoi. yëpp am na quoi. après marketing la rek benn marketing la. non ça dépend nit ki moom lu mu bëgg rek xam nga nit ki ci la mu bëgg rek lañ koy naxee. waaw. léeg-léeg sax da nga nangu ñu nax la ci li nga bëgg. dégg naa sëñ Touba waaye ji mën na jaay di ay rasul moo ko jënd rasul yëpp ndax rasul bi la ciy dee rasulullah bi moom la ciy dee. ça c'est vrai. waa ji xëy suba indi ay cardan. waaw comme kii rasul mu jënd xaaral ma indi cardan. mais comprendre. fekk rasul yi ko yóbbaale. rasul bi la ci dégg quoi comprendre nga. comprendre nga. ça c'est vrai. Jabaret mën naa jaar si deuxième point bi. waaw Aïcha bismillah. waaw tarixa yi daal laa bëggoon nga xam ban dégg nga si am. xam nga charia. l'islam da la indi ñetti yoon. waaw daf la indil charia. indil la tarixa indil la siraatal mustaqim. l'islam daf la indil charia indil la tarixa indil la siraatal te ñetti yooyu yëpp ay yoon la. mais noo leen di différencier. bii voie terrestre la bii voie maritime la bii voie aérienne. mais gars yi taxaat la wuñu ko quoi. léegi charia voie terrestre la. boo demee ba mu yóbbu la ba ci tefes gi. boo bëggee jàll géej gi da ngay jël voie maritime quoi. mooy ban. mooy gaal da ngay jël gaal. gaal tarixa mooy gaal. yoon la buy jaar ci géej bi ñuy tuddee géeju mahrifatu billah. ci tarixa nga mën a jaar pour dem ci yoon. pour dem ci yàlla quoi. te ren nga kay dawal gaal ga nag moom la ñuy tuddee wasila quoi sëriñ. ci ki nga jokk. waaw léegi loolu moom mooy tarixa mais ñu bëri xamuñ tarixa. di ko tax a jóg. d'accord parce que bu fekkee ni julli ak woor ak natt asaka dem màkk rek la jaroo nit di sëriñ. ustaas bi nekk ci koñ bi kañ doy na la sëriñ. mën na ko jàngale vraiment.
ku nekk mën nga doon sa sëriñ boobu sax booba. non ustaas bi wala kii bi quoi wala imam bi ci koñ bi. xam nga fii Sénégal